Khana khana Hana da fare bolek wa def gis ñoma yobante tiant go xamanteni lotuna man fallu ci semi di len ko wax li commencé ci suñu mak damba mi nga xamanteni moy suñu kilifa ci mouvement bi ki nga xamanteni moy président abdou président elage ley ak abdou latif fall mi nga xamanteni mo nek secrétaire général bi waye man mi di wax di ci cadre gui di fallu cissé may porte parole au mouvement bi ñoma yobandone ak tiant ma lot ci bu wax ko assas yi nga xamanteni nek nañ ci cogne bi association yi nga xam nek nañ ci cogne bi wa mouvement bi dañu and ak liguey mouvement bi sante nañ ni len geureum nañu len buñu sañon kenn ku nek dañuy tuddu sa tour su tuddu sa sante ñi sante jigen ñi di sante goor ñi parce que jig lu jigen amul rek amul ndariñ da yakana mbolo mi ko gis xamne suñu mouvement bi dina dem wa li ci kanam nak rawati beut te di commencement rek la dañu bëgg soxlu suñu gox rawati na dekk fiñu dekk di Touba tali bes bitu ngonda amul nak kenn kuñu jappalé wa amul kenn kuñu jappalé suñu moyeni bop lañuy démé ak suñu lijeenti bop tolli nak présidentiel lañ djubal ki législatif lañ djubal motax ñu bëgg ligéel APR ndam li inshallah ñun mouvement bi dinañ and ligéel APR dafa am lu tax nak ñu ligéel APR waye du op xaliss dafa joggé ci APR ñew ci ñun nañ leer nañ waye bu nexé yalla bu ngeen gisé suñu cassette ak bu ngeen gisé suñu casquette suñu cap bi ak suñu tissette yi ku kep ko xamné nek na APR jox ñup xaliss na ñew taxaw wax ko waaw mais nak dafa am ñu nek ci mouvement bi am ño xamné seeni papa day ligéel ci APR am ño xam dañu am ay xaritu APR waaw kep ko xamanteni bëgg nañu liggéey ñom ñu dañu and ak yow liggéey ak yow waye dal mouvement bi sant nañ leen gëreem nañu leen ci tour ñepp mouvement bi amul ki mo mak amul ki mo xalé dama tuti ci cadre diko wax waye dal li lañ ma yobante won dama fallu ci sé bo joté na nga sant nit ñi gëreem leen di sant suñu papa yi di sant suñu yaay di sant suñu magi di sant suñu rakki di sant xalé yi assalamu alaykum wa rahmatullah lu ci djub rek yalla la way lu ci deug man fallu ci sé la amone yene wax lu bax ya ngeen def Hana da fare
Khana dafare poham dafare re yasin khana dafare khana dafare khana dafare khana dafare ham dafare re yasin Dafainar Dafainar, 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 Dafainar,